baax ñu daal di ñëw fekk si fii nga mu nekk vraiment bi nga àggee ci biir def présentation ana lan nga yëg. waaw sama xol fees na parce que ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci biir ñun ñi fi nekk ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir ñun ñi fi nekk ñi ñëpp gënuñ leen day gënuñ leen bàyyi nattu la boo xamante ne ni dal si ñoom bi ma leen di way ñuy jooy man sama yaram dafa daw parce que yàlla daal mooy tege nattu te xam naa ne ñi ma fi fekk nii ay nit ñu baax lañ ñi ma gis xam naa ni nattu la rek damay ñaan nag suñu borom yombale leen lépp seen génn gaaw incha allah. bi nga duggee ndox si lan nga sentir ci biir quand même ba nga génn. wallaahi bu ngeen fa duggoon jooy. lu tax waaw da ngay gis ñu uuf seen i doom mu leer na seen doom fii la màggee si biir xam nga gis ñoo xamante ne damay way ñuy jooy donc loolu sax maa fait quelque chose franchement man fii ma ñëw kenn fayuma dara dama ñëw ndax bëgg a ñëw pour leur faire plaisir yàlla xam na ne cachet indiwuma fi dama ko def ak cœur dama ko def ak borom daraja yaa ngi fi def seen ay fête di génnee ay millions di ko ci def ñii dañoo soxla ku leen rassurer dañoo soxla ku leen bégal ba tax na man ñëw naa tey benn son lañ ma woyloo woon mais boo xoolee sama baat ni mu deewee xam ne def naa lu ëpp benn son donc sama xol dafa fees instant yi su yàggee damay jooy. c'est la première fois nga ñëw fii. barke alxuraan c'est la première fois. waaw bi may dugg maa ngi lox mais macha allah daal man rëccuma li ma def tey parce que jigéen lañ ku ne xam ku wax jigéen wax jigéen wax ragal. benn jigéen ñemewul bu ngeen àndee góor ñi da ngeen gis ngeen di kotamoo si góor ngeen gis jigéen ñi tey ñu jël leen fi tëj leen fi ñii ñu téye seen ay doom uuf. mu lay leer ne ñii seen doom yi fii la ñu màggee man je me pose cette question donc man loolu moo daw sama yaram xale yi ci biir soxla nañoo génn gis garab yi dàqante oto yi di romb loolu moo daw sama yaram. je sais pas si je me trompe mais man maa gis xale yi si biir. tey mu nekk 8 mars mondial de la femme nga ñëw fi seet si en tant que jigéen loolu lan nga ci wax. dégguma waaw loo ci wax en tant que jigéen nga ñëw fi campagne fekk say morom waaw comme li ma la wax sànq rek fierté la ci man sama xol seddu na def naa sama devoir def naa sama wareef li may defal ay ñoo xamante ne dañoo nekk si jàmm ñi may fay ay millions ma ñëw bégalee ko samay mbokki nawle jigéen ñi ko gën a soxla moo ma ëppal soxla franchement. mais Soxu en tant que jigéen tey ñu nekk ci mois de mars tey nekk 8 mars Soxu Bébé kenn du ko dégg ci werante am ay jigéen yu toog ci TikTok di yàqante en tant que porteuse de voix lan ngay wax si loolu. franchement man loolu duma ci sori. parce que sama ay yaay lañ du man maa leen di digal may jéggalu ci côté boobu bu baax a baax. da nga bëgg a wax Pendo Guissé sa yaay la. sama yaay la. Pendo woon na ma ba këram di ma conseiller du benn du ñaari yoon. du ma wax ci moom dara lu ñaaw Mami Cobra aussi la même chose ku ma bëgg la ku ma yàgg defal teraanga donc am na loo xamante ne su ma si waxee du sama wareef ndax du ma ak ñoom sama ay yaay lañ man seen doom la. du ma si jox kenn conseil au contraire ñoom ñoo ma war a conseil. mais nan nga jàngat situation bi quand même nan nga jàngat wallaahi loolu taxul sax ma ñëw fii. kon yow témoignage bi nga def Soxu Bébé affaire 8 li nga mars xamante ni nit ñi dañ koy wax que ni Pendo dafay jaxase ay nit kon loolu. barke Rasulullah du ma ci wax soxna si du ma wax ci Pendo. merci da ngay wax A ñi def ko B. positif ñu yóbbu négatif. te damaa nekk ci yoon bëgguma dara lu ko gàllankoor. merci beaucoup. ma jàll. borom këram la àndal kii di Soxu Bébé mooy monsieur Bilal gis ngeen déjà moom la àndal ñëwoon fii ci diwaanu prison bu Camp Pénal ndeysaan ñu tëj fi ñi nga xam ne mën naa ne moo di prisonniers yi duñ fàtte tamit suñu xarit Ndeye Astou bu Allô Sénégal ngir yàlla gën a tibi ne firi Ndeye Astou nañ ko bàyyi mu génn bañ duggee sànq bañ ko gisee nekk na loo xam ne mën naa ne métti nañu lool gis ngeen Soxu Bébé ngay dem noonu jaajëf